Do you know what I want? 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 donc doon mooy tekki ndax xam nga lu ma bëgg ndax xam nga lu ma bëgg soo ko bëggee wax nit ki ni nga koy waxee do you know what I want? Do you know what I want? mu ñëw di ko répondre how do I know what you want if you don't tell me anything? How do I know what you want if you don't tell me anything or anything? lu mu ko wax mooy naka laay xamee loo bëgg soo ma waxul dara maanaam boo ma waxul dara wala boo ma waxul loo bëgg naka laa koy xamee how do I know maanaam naka laay xamee what you want loo bëgg if you don't tell me boo ma waxut anything maanaam dara how do I know what you want if you don't tell me anything? I think she will be here at 8 o'clock. I think she will be here at 8 o'clock. yaakaar naa ni dina fi nekk 8 heures maanaam dina ñëw maanaam 8 heures dina ko fi fekk. I think she will be here at 8 o'clock. The doctor is not around. The doctor is not around. The doctor is not around maanaam docteur bi nekku fi. The doctor is not around. The doctor is not around maanaam docteur bi nekku fi. beneen who are you looking for? Who are you looking for? Who are you looking for? koy wër who are you looking for? donc look for moom mooy ngay wër maanaam di seet dara wala seet kenn. I am looking for Abdou mu koy répondre nekk I am looking for Abdou. I am looking for Abdou bu la neexee nga def ko forme contractée ne I'm looking for Abdou c'est-à-dire Abdoulaye wër. beneen bi do you know who am I? Do you know who I am? Do you know who I am? ndax xam nga man la kan. donc bu la neexee nga def ko forme contractée do you know who am I? Do you know who am I? pour mu gën a gaaw. I don't know if she will come or not. I don't know if she will come or not. I don't know if she will come or not maanaam xamuma ndax dina ñëw wala maanaam xamuma ndax dina ñëw wala du ñëw. I don't know if she will come or not. I think it will be finished tomorrow. I think it will finish tomorrow. I think it will finish tomorrow wala maanaam yaakaar naa ni dina pare suba. I think it will finish tomorrow. yaakaar naa ni dina pare suba. I think it will finish tomorrow. I will see if I can come tomorrow afternoon. I will see if I can come tomorrow afternoon. loolu lu muy tekki mooy maa ngi xool ba xam dinaa mën a ñëw suba ci ngoon. I will see maa ngi xool ba xam dinaa mën a ñëw suba ci ngoon. I will see if I can come tomorrow afternoon. What do you want? What do you want for money? What do you want for money? Wala what do you want money for? What do you want money for? looy defee xaalis. What do you want money for? What do you want money for? looy defee xaalis. I want to buy a television. I want to buy a television. I want to buy a television. waaw maanaam télé laa bëgg jënd moom la ñuy wax donc télévision ba tey moom mooy télé rek. I want to buy a television. I want to buy bu fekkee da nga bëgg jënd leneen nga ne ko I want to buy. I don't do it on purpose. I don't do it on purpose. I don't do it on purpose maanaam tayuma ko maanaam defuma ko ci sama bànneexu bakkan comme ça nga jël dara toj benn kaas ñu ne waaw lu ngay def ni nga ne ko tayuma ko. I don't do it on purpose. Do you know how I think about it? Do you know how I think about it? Do you know how I think about it? xam nga nu ma ko xalaatee. est-ce que xam nga nu ma ko xalaatee? Do you know how I think about it? Do you know na xam nga how I think about it nu ma ko xalaatee. What do you think about? What do you think about it? What do you think about it? About it. waaw loo ci xalaat. What do you think about it? comme ça ñu wax dara réunion teg ay suñ programme ma ne la waa loo ci xalaat ne. What do you think about it?
If I were you, I would not go. If I were you, I would not go. Donc su ma nekkoon yow duma dem. If I were you maanaam su ma nekkoon yow. I would not go. Donc lii la ñuy wax condition. If I were him, I would not say yes. If I were him, I would not say yes. Loolu lu muy tekk mooy su ma nekkoon moom duma wax waaw. Comme ça ñu proposé la dara nga wax waaw. Nga dem ba ci kanam kii nag su ma nekkoon ñaar di waxtaan ne su ma nekkoon moom duma wax waaw. If I were him, I would not say yes. If I see him, I will go out. If I see him, I will go out. Su ma ko gisee damay génn. Waaw comme ça nit di na am na xam kii day ñëw si réunion bi da nga ne ko man de su ma ko gisee damay génn. If I see him, I will go out. Him bi nekk góor lay remplacer. Comme ça su ma gisee Abdou damay génn. Donc danañ gën a def ay leçon ci if clause yi incha allah képp koo xam bëgg nga rek bu leen fàtte ngeen abonné. Where do you want to go? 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 Foo bëgg dem? Foo bëgg dem comme ça par exemple nga am sa doom vacances jot nga ne ko fan nga bëgg dem? Dama bëgg dem vacances fan nga bëgg dem? Where do you want to go? I will be back right now. I will be back right now. I'll be back right now. Maanaam maa ngi dellu si waat léegi loolu lay tekki. I will be back right now. Maa ngi dellu ci waat léegi. I will be back right now. Okay, don't worry, I will be back right now. Maanaam maa ngi dellu ci waat léegi. This is not what I expected. This is not what I expected. This is not what I expected. Ben this is not what I was expected. Waaw nekkul lu ma doon xaar wala lii nekkul lu ma doon xaar. This is not what I was expected. It will not happen again. It will not happen again. Du amati waat. It will not happen again. Donc happen moom mooy lu am maanaam lu fi jaar. Du amati. I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. Maanaam maa ngi lay mastaw. Donc I am sorry la mais dañ ko def forme contraire c'est-à-dire comme wax bi gën a gaaw. I'm sorry to hear that. Maa ngi lay mastaw par exemple koo xam ne ni dafa am lu ko dal naqar par exemple am kenn ku wàññeeku si moom nga ne ko mu ñëw wax la ko nga ne oh I'm sorry to hear that. maa ngi lay mastaw. I'm sorry to hear that. I am mistaken. I am mistaken. I am mistaken. Mistaken. I am mistaken bu la neexee forme contraire I'm mistaken dama juum. I'm mistaken. Oh I'm mistaken. Okay guys lii lañ leen indiloon tey ci leçon bi. nga xam ne abonné góor bu leen fàtte ngeen abonné bës cloche de notification bi nga xam ne buñ dugalatee vidéo rek dañ koy gis direct. Jàng anglais bu gaaw a ngi nii. Our guys, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. Thank you and take care of yourself. See you in another class. Have a nice day and have a nice journey for the Magal. Thank you guys.